dem leen ngeen abonné xamle seen la boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllu technologie rek dala koy xamal sa wàllu téléphone daal jëratul nga koy yóbbu fenn soo demee abonné xamle njariñ rek incha allah dinañ la ko fa dugalal jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñoo ngi leen di ziar bu baax di ñaanal jàmm ak tawfeex leen wax ngeen di partager vidéo yi di abonné ci chaîne bi ngir di mën a topp vidéo yi ci ñoo ngi jégalu ci gëj a def vidéo maanaam nag tey trading buñ ko waxee maanaam trading bu am solo la mooy maanaam lu jëm ci wàllum jënd ak jaay jëm ci lan ak lan. Trading dafa am ci ay pàcc yoo xamante ni moom lay sukkandiku. Pàcc yooyu mooy premièrement moom la ñuy wax mooy currency pairs maanaam wàllum lu jëm ci ay devise maanaam xaalis mel na ay euro dollar JPY maanaam yen ak maanaam franc suisse yu mel noonu et cetera ak yeneen yoo xam si lu jëm ci wàllum matière première ak maanaam lu jëm ci wàllum maanaam indice ak xëy na yeneen ak yeneen. waaye li ci bi nga xamante ni moom lañ ci gën a utiliser benn marché lañ ci gën a tàmm mooy marché forex. Marché bi nga xamante ni daanaka mën naa wax ne bis bu set lu tolloog 6 000 milliards wala boog 5 000 milliards dina ci génn ci wàllum transaction gars yi di ko am bu baax ci benn bis bu nekk laa wax de bis bu nekk. kon foofu moo gën a lëmbe mbir mi. léegi nag am na maanaam ci biir marché forex boobu mën nga cee xëy doon ci millionnaire laa wax. mbir da nga koy gëm daane man mii lii mën naa koo doon. mën nga cee xëy doon ci millionnaire waaye mën nga cee xëy boo nekkoon am millionnaire mën nga cee xëy doon maanaam ndeysaan ki nga xamante ne moo nekk ci mbedd ma sax moo lay gën a am situation bu baax ci wàllum dund. li ma jublu mooy boo xamee yoon wi boo xamee stratégie xam mi ngi fi nga teg sa tànk da nga ciy mën a génn waaye bu fekkee xamoo ko doo ci mën a génn parce que marché bi dafa composé ci benn graphique lañ lay tegal graphique yooyu dinañ ci ñëw ba noppi dinañ indaale tamit ñaari méthode yoo xamante ni ñaari méthode lu jëm ci wàllum ñaari méthode yoo xamante ni pour xam ba xam nan ngay trader. léegi nag dinañ ci léegi nag buñ xoolee dafa am liñ naan ay binary option léegi tamit am luñ naan ay maanaam yeneen kii yoo xamante ni moom la ñuy wax broker mooy li nga xam si mooy dox sa diggante ak bourse bi léegi nag broker moom nag maanaam moom moo lay may moom moo lay permettre nga mën di gagner. ñoom dañu amaale commission ci kii bi waaye bu fekkee da nga ko def compte islamique mën naa bañ a am commission comme mel na boo utiliser lu mel ne XM mën naa bañ a am commission léegi nag jëmmi loolu boo xoolee dañuy gis ne jëmmi trading dafa risqué parce que maanaam boo amoon tey ab benn 300 000 boo ko ci dugalee maanaam benn minute rek mën nga ci am 600 000 benn minute wala 5 secondes mën nga ci am 600 000 waaw ci gàttal 5 secondes sëñ bi mën nga ci am 600 000 kon loolu moo trading am solo lool waaye tamit maanaam 300 000 yooyu bu fekkee ba ci wàllum trading maanaam perte ci maanaam daa nekkul dara moom perte ci moom daa mel ne ndox moo nga jël am ndox di ko naan la moom daanaka doo ko ci bàyyi war a xel. waaw man mii rek li ma perte moom mën a su ko wax waaye loolu bu fekkee tey jii yaa ngi gën a dem di gën a xam di gën a gis expérience yi di gën a gis clé yi da ngay dem ba nga xamante ni mën nga cee am dara lu am solo waaw. donte nag ñun ñëpp ay débutant lañ ci waaye li am solo mooy ñu leeral leen ko xamal na leen kat am na leneen loo xam si mën a sa ci liggéey jamono ji te mooy lu jëm ci wàllum trading te ñu bari ñoo ngi ci tedd ci addina bi. daanaka fi mu toll nii kuy liggéey ak loo mën def mën nga koo defaale boo yoree machine wala boo yoree téléphone ñaar yëpp mën nga ko ci def. broker moom nag ma ñëwaat ci broker moom lu am solo la ci ndax mooy li nga xam si mooy dox sa diggante kii bi bu ko defee moom am na ci ay broker yu ñuy wax XM maanaam moom xalaal la boo xamante ne am na ci boo xam si xalaal la am na ay Avatrade ñoom ñëpp am na ci yoo xam si xalaal la maanaam yu wax ne dafa dagan
binary option yi nag daa mel ne tamit moom moo gën a mën a joxe xaalis moom binary option yi moom moo gën a mën a joxe ab xaalis ndax moom ci ay minute lay sukkandiku ensuite ci léegi nag moom ci biir binary option boobu dafa am loo xam si moom yee amu ko mooy binary option moom boo ci ba da nga benn da nga ci am tawféex wala nga ñàkk ci am tawféex rek ñaar yi daal moo ci am fi ne bu dugaloon benn 300 minutes ci binary option bu fekkee benn nga gañe ci wala nga perte lépp moom kii bi waaw parce que ci ay minutes lay sukkandiku ca minutes yooyu boo xam ne par exemple da nga naan kat li fekk benn minute maanaam graphique bi dina yéeg maanaam prix jënd bi dina yéeg wala prix vente bi dina wàcc léegi nag yooyu noonu mooy wax ci léegi nag jëmmi trading léegi nag ci biir loolu noonu dafa am solo loolu am na solo parce que bu fekkati ci xam nga maanaam méthode yi naa ci indaale ñaari méthode yoo xam si ñu bokk ko wane bu ko defee ñu appliquer ko incha allahu taala waaye li nga xam si moom ngeen ci mën a retenir mooy forex marché forex moo ci gën a am solo marché forex mooy bi nga xamante ni moo gën a am solo ci marché yi mooy bi nga xamante ni moom la gars yi di gën a mën a trader waaw moom la gars yi di gën a mën a trader te maanaam trading sax bu ñu ko waxee mooy commerce gis nga mooy commerce kon nag jàpp naa ne am na ci yoo xamante ni nag jar naa bàyyi wala xel baax nga xool ko ba xam ndax xaram na xaramut waaye li ci mën a am daal mooy trading moom jëm ci commerce la waaye li ci am solo mooy bala nga cee kii dara nga xool bu baax a baax nga gën a xalaataat bu baax gën a laajaat man am na ci loo xam si laaj naa ko ne ma dagan na mooy maanaam trading maanaam dagan na waaye ci lu jëm ci wàllum forex ci kii bi ma am na ci yoo xam si dañuy laaj xam ma naan swap foo gisee swap rek ñu defal la ci ay 0 nangam a nangam yooyu moytu ko ndax dafay mel ne yooyu dafay xaw a laalaale lu xaram ñu defal bu fekkee nag maanaam yi nga xamante ni moom amul swap amul dara am na lu ñuy wax effet de levier mooy li nga xam si mooy jox doole sa prix bi waaw am na fekkante ji am na ci effet de levier yoo xam ne yaakaar naa 90% la su fekkee ni ma ko déggee ak ni ma ko yaakaaree noonu la demee maanaam am na ci yoo xam ne 90% la boo dugalantee ji maanaam 50 000 boo moytoon mën ngaa dem ba am mën ngaa am sa 90 000 par exemple waaye bu fekkee tey jii am na ci yoo xam ne ay 5% dañuy am ay levier xam nga yooyu xawut a bëri yooyu dara te boo ci perte dangay perte sa xaalis bépp kon nag binary option yi moom daa mel ne am na ci solo lool waaye binary option am na ci bu ñuy wax cotex am na ci bu ñuy wax pocket option waaw yooyu daal moom laa ci xamagum daanaka ak kii am na beneen bu ñuy wax EQ option waaw waaye yii daal moom ñun jàpp ko kon lii daal moom lañ bëggoon indi ci trading léegi nag beneen vidéo bi bu ñëwaat incha allah dinañ ci leeral maanaam ñaari méthode yi